bul fàttee abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo yi ñu dugal nga man ci jot. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina seytaani rajim rabbi auzu bika min hamazaati sayaatiin wa auzu bika rabbi an yahduruun rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajxal kalaami raasidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel seen bu am solo bi muy Le Grand Secret Awra fu ñu mën a nekk ci àdduna bi ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di la wax yow mi nga xam ne yaay bàyyi xel vidéo bi bu fekkee ne abonné ko ci seen nga abonné te partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi ay vidéo yi njëriñ kese la te njëriñ moom lu mu gën a yaatoo rek ci la gën a nit koo xam ne dafa faat mbokk yi tey nag dañ leen fas yéene indi benn secret boo xam ne secret bu ama am solo wala nit koo xam ne dafa dem secret bi secret bayre la wala jigéen nga bëgg mu ñëw mu ànd ak wërsëg kaa woo képp koo xamante ni xelal nga bayre boo xam ne dafay ànd ak wërsëg nii ñu ko waxee rek fexeel ba teew secret bi bu baax te di ko def incha allah rabbi boo ko defee rek suñu borom mën na la defal bayre bu gaaw di la wax yow mi nga xam ne yaa ngi baax a baax incha allah bu fekkee ne am solo abonné tey partage vidéo di la wax yow mi nga xam ne yaa seetaan vidéo bu fekkee ne abonné ko nga abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu di la wax yow mi nga xam ne dañ kese la ku la defal listixaar di wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def listixaar dañuy def listixaar à distance foo mën a nekk ci àdduna bi contacté ñu ci numéro bi ñu contacté ci numéro bi muy 77 684 28 28 foo mën a nekk ci àdduna bi def na la defal listixaar incha allah yow mi nga xam ne da nga yittewoo garabu kattan yi garabu ci àdduna bi mën nga ñu contacter ci numéro bi incha allah gis na la jàppale. yow mi nga xam ne da nga yittewoo jaaro yi tamit disponible na. yow mi nga xam ne moo xam muy jaaru bayre yi wala jaaru ubikaay wala jaaru ci neexal ci mën di doon disponible rek fi mu contacter incha allah rek dinañ fexe ba nga jot di wax mboolem mbokk yi nga xam ne dañuy laaj ci jaaru yi tamit jaaru yi disponible la dañuy yëngu jaaru bayre yi lépp loo xamante ni jëm na ci wàllu jaaru ci benn ci ñetti jaar yi yëngu ci baax a baax woo rek mbokk yi nga xam ne dañuy faral di laaj ay secret tamit kon mbokk yi secret yoo xam ne manees la kaa joxe am na secret yoo xam ne faaw dafay am sax nag baatu wolof la képp koo xam ne tamit da nga dégg defal la ko moo xam ne jëm ci wàllu nopp wala yu ni mel koo xam ne dafa incha allah moo xam soxla waxtaan yi ne dafa fay dem kees na nga defal incha allah kon ñu fas yéene moo xam bu am solo bi képp koo xam ne dafa fàdd rek muy góor waa secret bi boo ko gisee ñu ngi ko tëggee secret bi boo ko teewloo bu baax ñetti turu yàlla ci lool ak juróom ñaari ay ñu koy tëgg benn musallas ñetti turu yàlla yi ba ci njëkk mooy yaa wadu dafa ne boo ko xam ne dañuy tolloo bu bind def musallas bi def yaa badoo ci biir musallas bi it ba yaa wërale ko aaya bay déglee ko innahu wala qad hammat bihi wa hamma biha musallas bi mit ba moom musallas bi boo ko defee nii boo gisee am na du génn nag toujours dama koy faral wax buunahum billah xam nga gis ngeen fi jox leen si bil ajjiyaan wa rijaala wa ala kulli daamirin yaatiina jekk jëli gis ko naam bi yëxe ko da ngeen ko gis ndax xaatim kat ni mu gaawee di faj aajo mbokk yi benn ci noonu tamit da nga koy bindee ñaar fukki yoon yaa wu mën a doon da ngay wut këyit wu xaw a mag di doon nga di ko def rek na fekk nga wut ku mën a bind way laa boo ko fekkee mën nga bind ko wala lasaraar ni mu garaawe noonu la mën a lore boo ko maîtriser boo ko bind nag li ci ëpp solo lu ci sarax nag waaye xaatim bi nii nga ko gisee di saafara nga am ñu def jaamu mu gën a gaaw seet lu mel ne daal di def 700 maanaam ndoxu sam-sam nga wut 781 def 700 wut parfum miski ak parfum sax faraan wala da jël xaadir ñaari parfum yi bindee nii ba pare ndoxu turu ki nga bëgg mu delloo ci biir da nga boole ko fexe ba ñett yi nekk laaj nga def ko ci biir takk ko ci lu baax la incha allah lu gaaw la lool ko foo mën a nekk bala yàgg lépp loo xam ne bind nga ko def ko incha allah rabbi da nga ciy teg sa bët wa barakaatuhu boo ko bu fekkee ne loolu mënu ko am tam mën nga ko bindee daa nii wala ñu ko dikk
secret yi nag dafay am ñoo xam ne dañuy faral di woote jàpp ne secret yi am ñu joxe ci gratuit secret yi amul benn secret boo xam ne dañ koy joxe ci gratuit secret yëpp day nekk secret yoo xam ne dañ koy liggéey ba jox amul benn secret boo xam ne dañ ko joxe ci gratuit asalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf wala kulli daamin niyaatin min kulli fajjin amiq nga bind ko 20 fois boo ko bindee nii ba pare na nga fexe bu wut parfum maa wird parfum misk parfum saxfaraan ñetti parfum yooyu nga wutaale tuuti sungufu burawér nga ak tuuti sungufu waswasóor nga def ko saafara fexe ba da ci sangu li nga ciy sangu nag la ca gën boo koy sangoo ko 21 jours incha allahu rabbi bu dee wërsëg daf laa jafe woon suñu borom dina ko jàppandal bu baax a baax bu fekkoon ne da nga nekkoon ko ñàkk bayre tamit di nga nekk mujj nekk ko am bayre lool saafara nag képp koo xam ne da nga koy sangoo bu matee boo mënee fexe ba saraxa tàndarma lu ci am solo la wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf. bul fàttee abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo yi ñu dugal nga mën si jot.